asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen wax xayaakumullah lii nag ab laaj la boo xam ni mu ngi jëm ci Mouhamed Lo Al Wahabi laaj bi nag li tax ma koy laaj mooy man dama gag mooy koo xam ni da ngay tari ba gag su amul ku la gàgganti mën ngaa sonn lool loolu moo waral laaj bi maa ngi koy laaj Mouhamed Lo Al Wahabi ak képp koo xam ne wahabi nga mën nga maa tontu ci sama gag bii nga xam ne moom laa gag. te gag bi li waral ma gag nag Mouhamed Lo Al Wahabi moo ko waral nañu ko déglu. damaa bokk ci ñi nga xam ne tëralal nañ leen ci daaraam ñu di fa jànge. dama bokk ci ñi nga xam ne tëralal nañ ma ci daaraam ñu di fa jànge foofu sëñ Habibu lay wax sëñ Habibu mi nga xam ne ñi dëkk Tuuba xam nañu ko borom xam-xam bu mag boo xam ne bari nañu mu jàngal lool macha allah docteur Mouhamed Ahmed Lo nee na dafa bokk ci ñi nga xam ne toog nañ daaray sëñ Habibu ñu leen di tëralal xam-xam ñuy jàng nañu ko déglu ma wax leen li ma gagloo. loola amee dafa am yeneen bokk buñ seq boo xam ne jotaay bii du jotaayam waaye moom ci boppam. waaw bokk googu moom duñ ci taxaw loo leen bokk loolu moom amaluñu solo comme nee nga doo ci taxaw ñun itam duñ ci taxaw ñu wéyal. ci wàllu sama waajur bu jigéen dafa ma doon wax ne sa nijaay laa waaye sa maam laa itam. am na loo xam ne ci sëñ Habibu laa ko jëriñoo danaa ko di wax ci biir. am na loo xam ne ci sëñ Habibu laa ko jëriñoo danaa ko di wax ci ay bërëb nañ ko déglu. yu bari dafa am ay jamono. ay bërëb yu bari. jàng di am ay bër di del si waat Sénégal am bis boo xam ne damaa ñëw yendoog moom ànd ak ci ma àndal ba ñu gont mu ne ma seen njàng mi lenn rek moo ma ci jaaxal ma ne ko lu mu doon mu ne damaa gis nit ñi ba ñu dalee jàng yi dafa yàgg lool sëñ Habibu ne ko seen njàng mi lenn rek moo ma ci jaaxal dama gis nit ñi bañ dalee jàng yàgg na lool ñu wéyal. ba léegi ku bëgg a jàngi rek faaw nga génn réew mi dem jàngi xanaa ñooñu jànguñu njàng moomee ba mën koo indi ci réew mi. dama gis ku bëgg a jàng rek faaw nga génn réew mi dem jàngi xanaa ñooñu la ñuy jàng mënuñu ko indi ci réew mi ñu wéyal ma wax leen li ma gagloo. ma ne ko loolu day bind bu rëy la boo xam ne xanaa nga ñaanal nu ndax yàlla suñ jàngee ba noppi di jàngale ndax loolu képp lañ ci mën a déggee kët ku jàng ba noppi kon da ngaa war a jàngale. tayib ma wax leen li nga xam ne moom moo ma gagloo kon ci commencement li mu wax mooy sëñ Habibu docteur Mouhamed Ahmed Lo jànge na ci sëñ Habibu ci daara sëñ Habibu ñu ko fay tërale xam-xam léegi nag sëñ Habibu moom buñ doon wàccee asamaan si suuf si sax mënta tee moom du ab suufi moom sëñ Habibu moom ab suufi la suufi pur et dur loolu moom sama baat ñi poto moom ab suufi la voilà beneen bi itam nee na am na lum jëriñoo ci moom ne ko ku bëgg a jàng dañuy génn jàngi ndax ñiy jàngi la ñuy jàng mënuñu ko indi ci réew mi kon mu ngi koy soññu ci xam-xam ak yu ni mel li yëpp na xeetu campagne la rek ngir samp boppam ndax sëñ Habibu moom moo ko wax wala waxu ko lool moom wallahu aalam docteur Lo moom du siqa moom man jarxu naa ko bu yàgg moom voilà daif jiddan waxi docteur Lo moom jarul dóor sa doom léegi li ma dëggagloo mooy comme sëñ Habibu suufi la te sëñ Habibu docteur yow jàng nga ci daaraam sëñ Habibu daana la wax ne la nit ñi di jàng ci réew mi ndax mënuñu ko indi ci biir réew mi waaye li ma ci yitteel mooy jàng bi nga jàng ci daaraam te moom suufi la léegi lii moom a gagloo ci téeréem bi docteur Lo dafa wax ni man de yéemu naa lool Moussa mi nga xam ne yàlla da doon wax ak moom nan lay tàqali ko xadir xam ko Moussa yonente la gis nga nan lay tàqali ko xadir di teew ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñi gën a réer ci jaami yàlla yi ci kaw suuf mooy ngeen sufiyanke yi comme ne sufiyanke dañuy gis xadir ñoo ci ñi gën a réer ci jaami yàlla yi mu ne sufiyanke yi nga xam ne ñoom alxaarijiina ani sharia ñoom day dañoo génn sharia alladina la yaxduruuna jumaatan wala jamaa ñoom day duñu teew jullik mbooloo duñu teew jullik àjjuma li ma ci yitteel mooy wala majlisa ilmin duñu teew jotaayub xam-xam mbokk yi at leen ñu sufiyanke yi duñ teew jotaayub xam-xam te yow toog nga ci daara sëñ Habibu ñu tëralal la fa xam-xam mais dama gàgg sénégalais yi dimbal leen ma ngir yàlla docteur Lo na ma gàgganti wala ñi nga xam ne dañuy askanoo ca wahabi yéega ñu gàgganti ma ci lii sufiyanke yi duñu teew jotaayub xam-xam
te yow daaray sëñ Habibu toog nga fa ñu tëralal la léegi dama bëgg a xam moom docteur Lo lim bind ci téeréem bi moom Mouhamed al Wahabi ñun suñ yoon ci xam-xam amuñu jotu xam-xam duñ teew ci déetaayu xam-xam loolu mooy dëgg wala li mu wax ci vidéo bi ne dem na ci daaray sëñ Habibu ñu jàngal ko mooy dëgg noo faaw nag dëgg dina am de ndax ñaari wax yi moom mënuñu koo boole mukk muy yëpp nekk dëgg déedéet faaw dinañ jël benn tege ko ne kay tege ko ne déposé ko ne ni mbaxal bu fanaan te man dama gëm ne sax nag bi mu wax ci taqdis moom yéen ñëpp xam ngeen ne du dëgg moom boobu moom du dëgg moom waaye bii mu ne jàng na ci daara sëñ Habibu loolu moom dëgg la moom loolu dëgg la waaye ndax lii mu waxaat dem na sëñ Habibu moo ko wax loolu moom docteur Lo doo siqa andi woo benn preuve buñ koy xam yow yaa ñëw rek wax ko yow yaa ñëw rek waxoo ñu kii moo ko fekke woon indiloo ñu kenn koo xamante ne seer na ko yow yaa ñëw rek nañ nga toxal naa ko nii rek nii te yow sa toxal kenn waru koo gëm ndax dangaa toxal lu dul jeex ci sa téere bi te du dëgg tuumaal ay borom xam-xam lu bëree bëri te du dëgg kon yow doo siqa yow moom daif yow say wax dañ koy tekkee ne duñu ko jël kon lim ne wala majlisa ilmin wala yaarifuuna min alshariati shay'a loolu tam yitteel na ma de loolu laaj la xamuñu ci sharia dara waaw docteur nag cheikhana docteur Mouhamed Ahmed Lo déglu ma fii yaag sa njaboot googu noonu xamuñu ci sharia dara waaw daare sëñ Habibu toog nga fa ñu tëralal la xam-xam lañ la doon jàngal sharia la wala ay théâtre la wala coxo-coxo la wala marché muusante la wala association de malfaiteurs nga fa nekkee woon wala lu xew loo fa doon jànge yow loo fa doon jànge yow bu fekkee agresseur nga fa doon jànge loolu xam-xam la xëy na daa baaxut bu fekkee njabar nga fa doon jàng xam-xam la xëy na daa baaxut loo fa mën di jàng rek yaa ngi fa doon jàng waaye yooyu yëpp dama ko wax ni rek ngir jëm laa layal côté boobu de waaye yow xam nga ne moos alquranul karim ak sunna sharia bu leer nañ nga doon jàng daara sëñ Habibu te sëñ Habibu suufi la docteur nag dama bëgg nag nga dimbale ma ngir yàlla nga leeralal ma lii nga wax ci vidéo bi nii ak lii nga wax ci sa téere bi nii ban moo ciy dëgg wala yaarifuuna kayfa yatawadda'uun loolu ci sharia la wala yaarifuuna kayfa yusalluun loolu ci sharia la léegi lii nga wax nii ak lii nga bind nii mbokk yi lan moo ciy dëgg léegi nag Sénégalais dama bëgg yéen ngeen àtte ak docteur Mouhamed Lo fan la waxee dëgg li mu wax nii ne jàng na daara sëñ Habibu daana fa tëral lu xam-xam wala lii mu bind ne duñ teew jotaayu xam-xam xamuñu ci sharia dara xamuñu nu ñuy jàppe xamuñu nu ñuy jullee ana ban moo ciy dëgg wax dëgg yàlla faaw dëgg nag dina am faaw dëgg dina am de faaw dëgg dina am ndax ñaari wax yi yaa ko wax te ñaari wax yi mënuñoo ànd moom ñaari wax yi moom mënuñoo ànd bii ndar la jaar bii waalo la jaar te bii yaa ko bind ci arab bii yaa ko wax ci wolof moo tax doomu aadama looy def benn borom xam-xam daa waxoon ni man damay bàyyi xel historique des faits ndax historique des faits nit ki mën na koo résumer ci benn seconde lépp looy def na nga ko bàyyi xel ndax adduna dafa gudd tànk yow yaa waxoon lii yow yaa wax lii yaa bind lii yaa wax lii te ñaari mënoo ko boole mu nekk dëgg faaw dina am budul dëgg te man moom donte gàgg naa waaye xam naa ne bii nga wax ci vidéo bi am na bu ci nekk dëgg mooy li nga wax ne jàng nga fa waaye li nga wax ne sëñ Habib moo la ko wax loolu moom man gëwuma ko maamam sama gëm-gëm man gëwuma la ndax nit ki boo gisee muy bind di fen nag bu waxee wax dëgg yàlla bu la neexee nga ne ko man gëwuma la léegi nag Sénégalais dama bëgg bu fekkente ne moom mënu cee tontu Sénégalais am nañuy xel ñoom après ñoom mën nañu tontu ba xam fan la waxee dëgg rek ban moo ci dëgg aywa barakallahu fiina wa fiikum. abonné leen tey aimé di partager di participer di envoyer ay cœur.